internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaar tey mardi di 28 mars 2023 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. procureur général bu Dakar Ibrahima Bakhoum ànd ak ki nga xam ne nag mooy procureur de la république bu Dakar Abdou Karim Diop ak procureur de la république bu Pikine Guédiawaye di Amadou Seydi bésub tey bi nag amal na ab conférence de presse dikkaat nag ci ay dossiers yoo xam ne dossier actualité la judiciaire ñeel réew mi moom nag ñëwaat na ci mbirum gestion fonds Covid-19 mooy nañu yore woon koppar yi xeex jàngoro coronavirus ak rapport ba ca amoon wante itam liñ teg loxo ki nga xam ne moom mooy directeur général bu Suma assistance di docteur Babacar Niang mbirum tentative d'assassinat Ousmane Sonko mi doon wax ne dañoo bëggoon faat bakkanam wante itam mbirum commando Pastef muy ñooñ nga xam ne dañ leen teg loxo te ñuy woowee ñu ne seen bopp commando Pastef gannaaw nag conférence de presse boobu nga xam ne kon procureur général bu Dakar di Ibrahima Bakhoum amal na ko ñu ngi xaar nag ñi nga xam ne ñoom ñooy procureur yu cour d'appel bu Thiès bu Kaolack bu Tamba ak bu Ziguinchor ak bu Saint-Louis ñoom it war nañ amal ay conférence de presse ëllëg ci àllarba ji. général Moussa Fall di haut commandant de la gendarmerie moom nag àdduna jëmale ci yëngu yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi ñu génn ci réew mi ci jamono ji nga xam ne ñu ngi doon amal kon procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang moom nag nee na li nga xam ne daal moom mooy gendarmerie du mos a dellu gannaaw diggam ak ay nit yoo xam ne daal kon dañoo jóg ngir yëngal li nga xam ne moom mooy réew mi mu ne nag képp ku yaakaar ne mën nga def loola neex ci réew mi te dara du la ci fekk da ngay nax sa bopp moom nag nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie daal dinañ nekk fii ngir sàmm ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi ak seeni alal. gannaaw bi nga xamee ne nag ministère de l'éducation nationale jër na dogal avancé datu vacances yi nga xam ne kon moom la ñii di élèves yi war a jël ñi nga xam ne ñoom ñooy université itam jël nañu dogal bi ni mel buñ sukkandikoo nag ci ab communiqué boo xam ne amal nañ ko ba suba tey bi ñu ne nag congé bi nga xam ne kon moom mooy congé bu premier semestre te ñu jàppoon ko ci samedi 1er avril jàpp 11 avril nee nañ nag kon pousse nañ ko wala boog avancé nañ ko ba sub mardi bi tey lañ koy jël le 28 bu 18h jotee ba mardi 11 avril bu 8h jotee. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy réewum Tchad foofu nag ka koy jiite di général Mohamed Idriss Déby Itno dafa gracier maanaam dafa jéggal lu toll ci 259 ci 262 manifestants yoo xam ne dañ leen fa condamné woon tëj leen daal kaso seen giiru ko dund gannaaw ay manifestation yoo xam ne kon dañu fa amoon ci octobre 2022 ñoom nag ñu ngi leen àtte woon ci ab procès boo xam ne kon amaloon nañ ko te sax tëjoon leen ci benn kaso boo xam ne mu ngi nekk ci désertu dëkk ba bile dogal nag mu ngi am ñetti fan gannaaw bi nga xamee ne moom moomule di njiit la jëloon na beneen dogal ngir baal lu toll ci 380 rebelles yoo xam ne it dañ leen tëjoon kaso seen giiru dund. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy lakk gu métti goo xam ne dafa am ba suba tey bi ci ab centre de détention bu nekk fële ca Mexique ñu ne nag lu toll ci 39 migrants ñàkk nañ fa seen bakkan lu toll ci 29 am si ay gaañu gaañu. mbir ma nag mu nga xewee ca nord bu Mexique fu ñuy wax Ciudad Juárez di ab ville boo xam ne kon dafa am frontière ak États-Unis xibaaru sport lañ koy jeexalee gayndey Sénégal nag ba suba tey bi dinañu amal match retour seen digg ak Mozambique mi nga xam ne sax match aller ba dooroon nañ ko muy match boo xam ne nag kon dina amee fële ca Maputo bu 16h jotee gaynde yi nag mën nañ jaaree ci bile match qualifié ci li nga xam ne moom mooy CAN 2023 bay am ca Côte d'Ivoire.
yeneeni gaynde di seen rak yu U23 yi ñoom it ba suba tey bi dinañ amal match retour seen digg ak Mali gannaaw bi nga xam ne sax ñoom ñoo dooroon kon équipe olympique bu Mali bi 3-1 fii ci Sénégal. match ba nag war a amee fi ñu naan stade du 26 mars ca Bamako ba suba tey bi bu 18h jotee. gaynde yi U23 yi nag bu ñu amee ndam ci bile match dina tax ba ñu qualifié ci Coupe d'Afrique bu U23 wante it qualifié waale ci Jeux olympiques bu Paris 2024. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.